motax ñu def bo julli farata ba noppi danduwaat naafila feneen fu bokkut ak fa nga doon julli farata ndax bëgg rek bërëb yépp seere la bu bis pencee wa fihi axraja abu hadiyin fil kaamil wa abu manda wa ibn hasakir fi taarixihi an ibni omar an النبي صلى الله عليه وسلم قال إن المؤمن نك أجمج إذا مات دم فاتنا تحلت تكايو المقابر أرميليا بموته فاتومغا فليس منها dirmi am ca armelia buqhatun ben pak illa wahiya dara nga xamne mom tatamanna dana mebet an yiddu fana bu def ko sul fiha ca mom ku gëm yalla bu faato armel yi ko jëme bërëb bu ne ca armel rek day waaj ba jekk di taamu ak ngeeju ñu sul ci mom aji gëm yalla jojé وفيه نك نتمني أن أصوات منكر نك كادو منكر ونكير أك نكير في أسماع المؤمنين شي نوبي ويغم يالا كالإثم دي داي ملني بمب داي ملني توسنغال رek في العين ci بت وإن ضغطة القبر نك بسوب بامل با حال المؤمن ci aji gam ja كالأمي داي ملني ndey الشفيقة جي أجي نيوانت يشكو دنا جامبت إليها جم جموم ابنها دومم الصداها متيتو بوب كي wax ci wolof xañaan fatax misu tumi bés ra'sahu bopam ba ramzan ak bés rafiqan way aji ndank walakin waye ya aishatu ya aisha waylun tuskare للمشركين نيلنا يفريا في القبر تبامل يضغطون دفنا لين نج في قبورهم تسيني بامل كضغطة الصخرة نكي نجب أو دج على البيضة تأبنن batay net li bobu dane yonent bi da waxon ne munkar ak nakir mu yaari malaaka yi laaj ci bammel ci gëm yalla mom kaddu yaari malaaka yoy day neex ci mom ni nga xamne mom la tusngal di neexé ci beut xam nga tusngal des nako faje beut tusngal bay faj beut nak nam cey neexé non la kaddu yaari malaaka yi laaj ci bammel di neexé ci noppi ñi gëm yalla mu ne it ni nga xamne mom la bammel bi di bëssé ke gëm yalla day nek bëss bu ndank bu andu jërmandé melni rek yaay jo xamné doom dané ko sa bop day metti mu yërem ko nak taf ko ci bopum bëss ko ndank non lay mel mu nek waye nak soxna Aisha xamal né yéfari de mom buñ duggé ci seeni bammel ni leen bammel yi najé day metti lool melni rek aw doj ni muy rajaxé ab nen ni doj di def nen dal non la bammel yi def yéfari buñ duggé ci biir wa fihi nak na ci mune akhraja ibnu abi dunya han muhammad at-taymi qala mune kana nakon yaqul di wax ne inna dammatal qabri naka tapu bammel ba inma asluha naka ciosanam moy annaha naka mom suuf ummuhum moy seen yaay wa min haata ci mom suuf xuliqo lañu leen sàkke faxaabo te ñu fàddu xan xaawalis ko alxaybata fàddu ga ak tawilata gay aji yàgg falamma rudda ba nga xamee ne delloof na ilayha jëme ci moom awlaaduha doomam ya dammathum tàpp na leen dammatal walidati kem tàppug waajuru jigéen wala daha doomam ba'dama gaaba ci kana ba mu fàddoo an xaawalis ko suma qadima top mu dik xaleha ca moom faman kana ku nek mutihan di aji top lillahi ñal yalla
dammathu suuf si tàpp ko bi rafatin ci yërmande wa rifxin ak ñewant wa man kaana ku nekk xaasiyan di aji mooy lillahi ñeel yàlla dammathu mu tàpp ko bi unfin ànd akuk gënjëñ ànd akuk tar rek wa suxtin akuk mer min ha gu tukkee ci moom suuf si xale yi ci aji mooy jooje li rabbiha ngir boroomam net li boobu dane li tax nit bu duggee ci bàmmeel bi di ko taf ci boppam mooy suuf ci la doomi aadama bàyyi ko ndax seen maam aadama suñu borom mi ngi ko tabaxee ci suuf kon nag bu nit juddoo dund ba génn àdduna delluwaat ci suuf day mel ne kon doom ji dellu ca yaay ja loolaay tax nag yaay ji di ko taf ci boppam waaye nag taf ya dana wuute koo xam ne daa gëmoon yàlla te di ko topp suuf da koy tàpp ndànk ci boppam ànd ak ñewanteeg yërmande koo xam nag moom daa weddi woon mbaa mu daa mooy nag te yàlla jéggalu ko suuf da koy tàpp naj ko naj gu méttee métti ndax mere ko te yàlla rekk tax wa fii nekk na ca mu ne isa du fi na ndem suuleef na alxabdu jaam ba almuminu bay aji gëm xaala wax la ñeel ko alxabru bàmmeel ba ne ko marhaban dikkal nga ak yaatu wa ahlan ak ñu mel ne sañoñ ki gëm yàlla buñ ko suulee ci bàmmeelam bàmmeel ba day waxanteeg moom baat yi nga xam ne moom la ñuy waxanteeg ku ñëw ci yow te nga bëgg ca ñëw ga mu ñëw naa ko marhaban ahlan wa sahlan dikk nga ci sa kër ak ci sa waa kër fii doo fi gan tàllil bu baax a baax baati mel noonu ku gëm yàlla bu duggee ci bàmmeel loolu la ko bàmmeel bay wax wa fii bushral kaidi axraja ibnu abi shaybata wa tabaraniyu fi l awsat wa ibnu xibbaan fi saxiixihi wal xaakimu wal bayhaqiyu an abi hurayrata radiallahu anhum qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam walla si giñ naa ci ka nga xam ne nafsi sama bakkan bi yadihi nekk na ci loxoom innal mayta naka néew ba isa wudiha ndeem tëraleef na ko fii qabrihi ci bàmmeelam la yasmahu dana dégg xafqa ni alihim yëngatug seen dàll ya ñoom ko doon suul xiina yatawallaw na ci waxtu wa ñu dëddu anhu walis ko fa ida kaana ndem nekkoon na muminan di aji gëm kaanat nekk asalaatu julli ga xinda rasihi fa boppam wa zakaatu asaka nekk xinda yaminihi fa ab ndeyjooram wa sawmu koor nekk xinda shimaalihi fa ab càmmooñam wa fi alul xayraati jëf yuuya wal maaroofi ak njekk wal ihsaanu ak rafetal ga ileen naas jëm ci nit ñi xinda rijlayhi fa ñaari tànkam fa yutaa te dee fi ko dikke min xibali rasihi ci wàllu boppam nga xoolaat fee wa fi alul xayraati wal maarufi wal ihsaani mën na ko wal ihsaanu ba tey fa taqul tey wax asalaatu julli ga ne laysa min xibali déet muy nekk ci sama wàll madxalun bunt tàbbikaay waaye tàbbikaay mooy bunt fa yutaa te dee fi ko dikke min yaminihi ci ab ndeyjooram laysa min xibali dir mi nekk sama wàll madxalun bunt fa yu utaate dee fi ko dikkee min xibali shimaalihi ci wàllu càmmoñam fa yaqul tey wax assawmu koor laysa min xibali dir mi nekk sama wàll madxalun bunt tuma yu utaa topp def na ko dikkal min xibali rijlayhi ci wàllu ñaari tànkam ña fa yaqul tey wax fi alul xayraati def yuuya wal maaroof ak njekk ne laysa min qibalina bir mi nekk sunu wàll madxalun bunt ba yuqaal te defi wax la ñeel ko ijlis toogal
fay jilis tamit toog fay jilisu waqad matalat te fekk na mu sampu asamsu jant bi qad xarubat jege na lil xuróobi jëm ci soo fa yuqaal def na wax la ñeel ko axbirna xibaar nu xam maa walis li nga xam ne nasaluka danaan la ko laaj fa yaqulu te mu wax ni daawani bàyyi leen ma usalli ma julli fa yuqaal te defi wax ne ko innaka naka yow sa taf xam waxal sat ngaa def fa axbirna xibaar nu rek xam maa walis li nga xam ne nasaluka danaan la ko laaj fa yaqul te muy wax xam ma ana lan tasaluna ni ngeen di ma laaj muy li ngeen may laaj rek fa yuqaal def na wax la ñeel ko ma taqul ana loo wax fi hada rajuli ci jiwaay allasi ji nga xam ne buxisa yónnee foon na ko fiikum ci yéen fa yaqul te muy wax ne ashhadu binaa seere ashhadu annahu naka moom rasulullahi ndawul yàlla sallallahu alayhi wa sallam jaa dikke woon na bil bayyinaati ci ay lay yu bir yu leer nañ wal huda ak jub min indi rabbina bàyyi ko fa sunu boroom fa saddaqnaa nu dëggalal ko wa tabaanaa te nu topp ko fa yuqaal te day fi wax la ñeel ko ne ko sadaqata dëggal nga ala haasa ci kaw lii hayyita nga dund wa ala haasa te ci kaw lii mitta nga faatu wa alayhi te ci kaw lii tubaxasu la defi la dekkal insha allahu ndem soob na yàlla wa yuftaxu te def na ubbi la ñeel ko fi qabrihi ca bàmmeelam ba madda basarihi dayob gisam ba suma yuftaxu topp def na ubbi la ñeel ko baabun bunt ila naar jëm sawara fa yuqaal defi wax la ñeel ko haadal maqhadu bile jekkikaay kaana nekkoon na mansilaka di sa wàccukaay law xasaytu doonte moyoon nga allah yàlla fa yuzaadu te defi ko dolli xibatatan ak ñeewu wa suroran ak mbégte suma yuftaxu topp def na ubbi la ñeel ko baabul jannati buntu àjjana fa yuqaal ti defi wax la ñeel ko haazali mansiluka mooy sa kër wama ak la nga xam ne ahadda xaroo na ko maanaam waajal na ko allahu yàlla laka ñeel la fa yuzaalu te defi ko dolli xibatatan ak ñeewu wa sururan ak mbégte fa yuxaadu te defi delloo aljasad yaram wa ilaa ma jëm ci la nga xam ne bu di sosee foon na ko min fu ci moom mina turaabi te mooy suuf wa yujxalu te defi def ruuxu ruuxam nga fi nasiimi ci nasiim wa huwa moom nasiim nag tayrun njanaaw la axdaru wuy aji wert fii shajaratul jannati ca garabuk àjjana addis boobu Abu Hurayra li ne moo ko nettali mu ne yonent bi daa waxoon ne waat naa ci yàlla mi nga xam ne moo moom saa bakkan ab néew buñ ko tegee ci bàmmeel ba suul bay dem bu wàññi ko bay sol seen dàll rek dana fekk ñu dekkal ko ba mu yëg ne ñu ko doon suul ña ngay dem su fekkee nag ku gëm yàlla la woon julli gëm daan julli te ñëw toog fa boppam asaka jam daan joxe ñëw toog fa ndeyjooram koor gam daan koor ñëw toog fa càmmooñam def gam daan def lu baax diggante ma nit ñi te yàlla tax dal di ko toog fa ay tànkam su malaaka yi laaj ñëwee bëgg a jaare ca wàllu bopp ba julli ba fa féete ne leen déedéet fii moom du ngeen fi jaar di jàll ci ku gëm yàlla kii su ñëwee bëgg koo jaare ci ndeyjoor asaka ma fa féete ne leen déedéet fii moom du ngeen fi jaar bu ñëwee ci wàllu càmmooñ bëgg faa jaare koor ma fa féete ne leen déedéet fii moom du ngeen fi jaar di àgg ci moom buñ ko bëggee jaaree ci wetu tànk ya def gam daan def lu baax diggante ba nit ñi te yàlla tax moo féetewoon foofa mooy daal di wax ni déedéet fii moom du ngeen fi jaar su ko defee kon malaaka yi laaj dañuy wax
néew ba ne ko jógal toog bu jógee toog ñu ne ko tontul ci li ñu lay bëgg a laaj su xoolee nag moom néew ba na mu gise mel ne jant timis jot na day wax ne leen bàyyi leen ma julli timis ñu ne ko tontul rek ci li ñuy laaj daañ la bàyyi nga def li nga bëgg a def mu ne leen lu ngeen may laaj ñu ne ko loo wax ci ki nga xam ne moom la yàlla yónni woon ci yéen muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu tontu ne dama gëmoon ne yàllaa ko yónni la mu indi itam dëgg la ma taxaw temm ci doon jéem a jëfe kem sama kàttan nañ ma digale su ko defee malaaka yi tontu ko ne ko yow day li nga wax dëgg la lii ci nga dund ci nga faatu te bu ëllëgee ci lañu lay dekkal insha allah daldi koy yaatal bàmmeelam ba fu bëtum yam daldi koy wan nag bu gëmutoon yàlla xanaa weddi ko mbaa di ko moy fa war a jëm ci sawara day bëgg lool nag ci bu gisee sawara na mu ñànge nga xam ne bu gëmutoon tey mooy ci lay jëm day bëgg lool ci mucc ga mucc ca sawara woowee ñu dollu ci wan ko nag fee nga xam ne fa lay jëm muy këram ci àjjana mu daal di gën a bëggati mbëgg moo xam ne rek amut yemukaay dañu ne woon bu ñu jëlee ruu gi ba malaaka yi yéeg ak moom ci asamaan suñ boroom da leen di digal ñu delloo si ruu gi ci suuf si ruu ga dana ñëw ca kër ki faatu dañ ko nettalee woon gis nañ koy waajale ak sax bu duggee ci biir bàmmeel ñu delloo ko ruu ga ndax laaj ko gannaaw ba it am na net li bu ne woon ruu gi dana sax fa bàmmeel ba di ko wër lu toll ni at ñu door ko yóbbu nag fa ñuy dajale ruu ya ni mu daaneel fi net li bi nag mooy yaramu ki gëm yàlla day delluwaat doon suuf ruu ga nag ñu yóbbu ko àjjana def ko ci biir picc moo xam ne day rafet lool di picc mu wert nekk ci garabu àjjana faslu li ab dog la fi zikri masaakinil arwaahi ci tudd dëkkukaayu ruuya ba dama xobidat ci gannaaw ba nga xamee ne ngëbeef na leen qaala al ashhariyu wasu ila laajee foon na baadul xukamaay lenn ci way xam ñi xikam xan maadinil arwaax yi walis saxukaayu ruuya baadal mawti ci gannaaw faatu ga xaala mu ne inna arwaaxal ambiyaa yi naka ruuyi yonante yi alayhim yàlla doole nekk ci ñoom assalaatu wassalaamu fi jannaati hadimin day nekk ci ajanay sax wa arwaaxa shuhadaa yi ruuyi way deeña ca jihaar fil firdawsi day nekk ca firdaws wastal jannati ci digg ajana fi xawaasili tuyóorin ci ay joqi njanaaw wala nga ay rokki njanaaw xudrin yu di way gel mbaa yu di way wert tatiiru yooyu danañu naaw fil jannati ci biir ajana ilaa xaytu shaat bu fu leen soob suma taati topp danañu dikk ilaa qanaadiila jëm ci ay làmp muallaqatin yu di ñu aj bil xarsi ci aras wa arwaaxa awlaadil muslimiina naka róoyi doomu julit ña fi xawaasili xasaafiiril jannati day nekk ci rokki ndeeteeti àjjana ndeeteet mooy ay picc yu ndaw
inda jabal misk fa jabal misk ila yawmil qiyamati ba bis penc wa arwaha awladil mushrikina ruy doomi yéefar ya bidul jannati nekk na ci lu yées ajana laysa laha de di ñeel leen ma wan benn tàppukaay ila yawmil qiyamati ba bis penc wa arwahal mu'minina ruy gëm ña allasina ña nga xam ne alayhim waroon na leen du yoonun ay bor wa mazalimu ak i tooñaange mu àllaqatun lu ñu aj lañu bil hawa ci jaww ji laa tasilu dul mën a àgg ilal jannati jëm àjjana wala ila samaay du caageenu jëm asamaan xatta tu adda ba dee fi fay addu yoonu bor ya anhum walis ñoom yéefar ya wala munaafiq yéen ak naafiq ya fii si jiini naari jahannama day nekk ca si jiin ci sawaraw jahannam tuhazabu def na mbugal leen xuduwan ci suba wa hashiyan ak ci ngoon wa qiila waxees na ne inna arwaaxal mu'minina naka royooy gëm ña fi xawaasili tuyóorin day nekk ci rokki ay njanaaw xudrin yu dee wert fi illiyina ci illiyina wa inna arwaaxal kaafirina naka roy yéefar ya fi xawaasili tuyóorin day nekk ci rokki ay njanaaw soodin yu dee ñuul finnaari ci biir sawara day jàll di wax roo yi gannaaw bu ñu tàggoog yaram yi ana fan lañuy dëkk di wéy mu ne al imaamul ashari nee na laajoon nañu ñenn ci ñi xam xikam roo yi gannaaw bu ñu tàggoog yaram yi ana fan lañuy sax di wéy kañ ko laajoon ci ñooñu mu wax ne yonante yi de ñoom seeni ruu dañ ko yóbbu ca jànnaatu xàdduna ña deewoon ca jihaat seeni ruu dañ ko yóbbu firdaws ca digg àjjana def ko ci rokki def ko ci joqi ay njanaaw yoo xam ne dañuy wert rafet lool di naaw ca biir àjjana fu leen neex rek ñoom picc yi ñu jëm fa buñ àggee ci war a fatu nag day fekk ay làmp yoo xam ne ña ngi ko takk ca aras ñu fatu foofa mu ne nag xale yi nga xam ne seeni baay dañoo nekkoon ay julit bu ñu faatoo seeni ruu dañu ko yóbbu ca àjjana sol ko ci ay jox yi picc yu ndaw a ndaw bu dee nag gone yi nga xam ne seeni baay nee na ay yéefar ñu faatu ca ngone ga seen ruu amul fenn foo xam ne fa la ñu koy dëkkal bu wér du dem àjjana mel ne seen ruu yooyu ba bis penc duñu am fenn foo xam ne fa la ñuy féete bu wér mel ne kon dañuy wëreelu rek amuñu fu ñu nekk ñi nga xam ne nag gëmoon nañu yàlla waaye dañoo sàggan ba ñuy faatu yóbbaale ay bori jàmbur ak ay tooñaangey jàmbur seeni ruu du mën a dem àjjana du mën a yéeg asamaan seeni ruu day wëndeelu rekk ci jaww ji ba kay ñu leen di fayal bor yooyee ak àq yooyee mbaa boog ñañ ko amee loon baal leen ko moo tax nag bor mata moy lool ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam buñ mësa andi ab néew day laaj ba xam ameel na kenn borom déet ñu ne waaw mu ne ndax am na lu ko mën a fay mbaa ko mën a gàddu bu amee lu ko mën a fay mbaa am ko nangoo gàddu mu jullee ko bu dul lool nag mu ne jullee leen ko moo tax nag
ñu taamu boo amee ku génn àdduna rekk ba mbooloo mu bari tase nga wax ca kanam mbooloo ma ne ku mu ameeloon bor moom mi daal ñëwal ci man maa ko gàddu waaye day fekk nag nga xam na mu demee ci wàllu bor xam yow ci sa bopp itam ne lu yàgg-yàgg benn moom lam bàyyi dana mën a fay wala boog yow danga mën a fay waaye nag bu fekkee amoo ca lu la wóor ci yooyu yaar saye boo rekk bàyyi noona bu noppee nag nga seet nu mu demee woon ci wàlli bor boo xasee gàddu nag ne ku mu amee loolu maa ko gàddu na nga taxaw temm nag ci fay bor yooyu yépp ndax am na ko ko waxoon ba yonante bi jullee kooka waaye gannaaw yonante bi da koo taxawal rek di ko soññ ka soññaat naa ko noo def ci la nga gàddu woon di ko soññ ka soññaat ba mu fay ko yéefar yi ak naafiq yi nag seeni roo dañ ko yóbbu ca sawaraw jahannam faxat faaxat ñu leen di mbugal rek saa yu nekk loolu ab nett la am nañu ne ruu yi moom dañ koy def rek ñaari xaaj ñi gëm yàlla seen ruu dañ koy def ci ay joxi picc yu rafet yu nekk ca yaxay lii yéen ca gën jaakaw yi àjjana ruu yi yéefar yi nag moom ñu yóbbu leen ci ay joxi picc yoo xam dañu ñuul kukk te ñaaw nekk nag ca biir sawara wa amma maarifatu xaqiqatihi ndaal xam dëgg-dëggam wa mahiyatihi akub dëgg-dëggam faqad ruwiya net leef na ne annal yahuda naka yahuud yi ataw dikkan nañu ila nabi jëm ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam fa sa'aluhu te ñu laaj ko andi ruuhi walis ruu fa nasarati wàcc fii ci moom qawluhu ta'ala wa yas'alunaka danañu la laaj andi ruuhi walis ruu xul nee leen ar ruuhu ruu daal min amri rabbi mi ngi bokk ci mbirum sama boroom xiila waxees na ne maanaahu maanaam mooy min ilmi rabbi mi ngi bokk ci xam-xamu sama boroom mu ne nag dëgg-dëggi ruu mooy lan neexuta waxtaane ndax yahuud yi ñëwoon nañu laaj ko yonante bi suñu boroom ne yonante bi nee leen ruu daal mbirum yàlla maanaam man yàlla maa ko xam looloo tax nag bu amee ñu ci yàlla may xam-xam li ci ëpp duñ ca nangoo xuus di ca wax dara ndax li yàlla ne quli ruuhu min amri rabbi wa amma mawdihuhu daal bérébam fil jismi ci yaram wa waqtal xayaati ci waxtu dund wa faqiila waxees na ne majmuhun lu ñu boole la fil xayaati ca dund ga waaye nag xëy na nga xoolaat ko mën naa nekk majhuulun lu ñu def la fil xayawaani ca ndundat wa fil xayawaan ndundat wa laa fi jamihil jadani du ci mboolem yaram wa lakinnahu waaye moom fii jus in nekk na ci ab xaaj min ajsaa'ihi ci ay xaajam xayri muayyanin bobdu lu ñu ràññeel wa mimma bokk na ci la nga xam ne yadullu ko dana la tegtal ala dalika ci loolu annaka naka yow tara da nga gis shaxsan jëmm yujraxu dee fi ko jam bi jiraaxaatin ci ay jam-jam kathirat ni aji bari fala yamuutu te du faatu wa yujraxu dee fi ko jam jarxatan ab jam-jam waaxidat bu di benn fa yamuutu te muy faatu fiihaa ci jam-jam boobee li annahaa ngir naka jam-jam boobee asaabat jot na almakaana béréb ba ëllësi ba nga xam ne fii nekk na ca arruuxu ruuga waxi la waxees na ne yaxillu dana wàcc fii jamihil badani ca mboolem yaram wa mu ne nag buñ dee laajte ruugi fan lay nekk ci yaram wi am na yaari wax ñenn ña nee nañu ruugi bu nekkee ci yaram wi fépp lay nekk amul fenn foo xam ne fa lay féete bàyyi feneen ñenn ñu ne déedéet ruugi bu nekkee ci yaram wi daa am foo xam ne fa lay féete ndax
da nga gis jëmm ñu jam ko ay jam-jam yu bare bari ci ay béréb yoo xam ne bokki wuñu te du ko taxa faatu am béréb nag ñu jam ko ca muy benn dong mu daldi faatu ñu ne la muy tekki mooy béréb yi bari ñu ko jamoon te faatuwut ruuga da caa nekkutoon benn béréb dañ ko jam nag mu faatu ruuga da caa nekkoon